newon kon taxna damay danelé ndenkan bi moy lo xamanteni mom itam batay lu am solo la ci ak mbokk da koy japp ndenkan bi ma tuba bi ma tourne leg moko tarif moko wax dafa wax nit ñi ay taxet lañ nit ñepp ay taxet lañ seen jarñi bop kep lañ ñor waye nak na nga leen bëgg rek xala ko leen fukki ndenkan bop moy bi ci jëk nit ñepp lo wax ni ay taxet lañ seen jarñi bop kep lañ ñor waye bëgg leen la toute façon bu ñaaral moy neena lo mëna def ci lu bax lo mëna def nit ñi danañ la tumal ni dafa am sa intérêt bop bo laq ci suuf rek manam dafa am dal sa intérêt boy lijeenti waye du deug duñ ko gëm waye lolu bu mu la téré def lu bax tew defal lu bax rek ñettel moy neena lu bax li ngay def tay ëlëk nit ñi dañ ko faté nang ko xam mom kenn mënd fexé ba def lu bax mu continuer abada dañ koy faté waye faté giñ koy faté bu mu la jaxal continuer defal lu bax rek nit ki neena sa bu réussiré dana am ay xarit fals ak noni pire noni digëntan waye nak fexel ba réussir rek yow neena ki nga xamantene dafa deggu fakku mbare ay critique waye nak fexel ba deggu rek deggu mo gal luñ la critique critique fexel ba sax ci deug xaan li moy li yonte bi wax ne al hikmatu dallatul mu'min hikma fune la ko yalla def waye nak fuko ab julit fek nako jël li ki koy wax da ngay melni ab julit ko wax ndax lépp laa jullit mu wax ne nit ki gën a gudd ay xalaat ki gën a gàtt ay xalaat mëna ko gàllankoor waaye nag fexeel yow ba gudd ay xalaat fexeel ba yor xalaat yu gudd wax na ne li ngay tabax di ko financé ay at nga koy tabax jàppal ni mën naa xëy daan ba am gont daan bu mu la jaax waaye loolu bu mu la tere tabax nag xam nga ngay xam ne tabax bi mën naa xëy daan ba am gont daan bu mu la tere tabax tabax tabaxal rek wax na ne nit ñi dañoo aajowoo ndimbal lool te ke leen gën a dimbale sax mën naa moom la ñuy gën a attaqué waaye teewul nag na nga leen dimbale rek xalaa ko leer ba jës mooy nit ñi mën nañoo bëgg ku néew doole waaye bu ñu xase bay topp borom doole lañu topp waaye nag yow jàppale ñu néew doole rek bal ci pañ dar ba jës mooy li gën ci li nga yor boo ko joxoon waa adduna bii dana am ñu la fayalu ñaaw waaye fay googu ñu lay fayalu ñaaw bu mu la jaaxal bu mu la tere def lu baax foo ba li gën ci li nga yor nga jox ko adduna waaw kon loolu jëflante ak nit ak nit ñu ngi koy teg ci jëflante ak ni nit dafa néew doole bi muy judd indaaliwut dara xamut dara mënut dara kon yàlla aajowoo na yàlla bépp seconde waaye nag noonu la aajowoo nit ñi ci jamono bu ne tout le temps ba ba muy dugg bàmmeel day aajowo nit ñi ba muy dugg bàmmeel bañ dugal ko ci biir bàmmeel di day soxla nit ñi ginnaaw bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeel sax day soxla nit ñi ci ñaan kon ñu jàppalante te xam liñ bokk ak liñ seq lu am solo kon fokk ñuy bëggante fokk ñuy jokkoo di yërëmante di takkoo di muñalante di dimbalante ci lu baax te xam ni julit julit mooy mbokkam yonte bi dafa wax ne al muslim axul muslim laa yaslimo du ko toñ du ko nax du ko xeeb du ko seetaan lu mu dugg yi na ko ci jàppale daal nit kullul muslimi ala muslimi xaraam damoo wa maaluhu wa irdo julit bu ne sa moroom julit deretam araam na ci yow àllam araam na ci yow ab deram it araam na ci yow bul lekk àllam bul yàq ab deram bul tuur deretam kon maa ngi sant mbooloo bu baax di sant gaa ñi nga xamante ñu organisé lii at mu jot ñu koy woote di leen sant di ñaan suñu borom ñu teewe ko ay ati at te lépp luñ ci def rek suñu borom nangul na ko làqal na ko fa yàq yëgul di sant mbooloo mi ci teewaay bi ak rafet njort gi ak déglu gi ak tey gi lépp noonu leen ci sant leen gërëm ñaan suñu borom may nu ak dégg ak topp ak jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.